yàlla rus naka sàkkantuma ak jinne ki malayka buuri àddina tàmpel na koy garaat ca dënam ba alhamdulilaay yaa salaam yàlla rus naka sàkkantuma ak jinne ki malayka buuri àddina tàmpel na koy garaat ca dënam ba cey maam Seydi boole nga ñaar yu jafe boole am cër mulk am cër malakut di borom cër ci àddina doon borom cër alaxira waa suuf wormal la waa asamaan rus la imagine leen jëmm joo xam ne yàlla boroomam da ko rus yàlla man xalaqal arda wassamawati al ula arrahmanu ala al arshi stawa lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi wa ma bayna dalika wa ma taxta thara ku màgg kii ku mu am ci yow kersa sëb cër kawe na yàlla buur bi rus naka moom nasaraan du weddi waxam moo di gar ku nekk fa moom wóolu dootu jaxate waaye ni ko waa asamaan ruse noonu la ko waa kaw suuf wormaale xeet wi yàlla suñu boroom dogaloon mu feeñ ci seen biir màggoon na ci ñoom màggaay goo xam ne lu sëb cër rëy rëy boo teewee ci kanamam tuuti Baay Seydina ku mësa ñëw ca moom ak say daraja sew loo am amit maqaama sew ngir martabaam ba kawe na ku weddi loola na nga laaj teerub ministre baa nga laaj birub boroom Ndar baw jaaj ak sëriñ sépp daje na góornóor ne leen bu kenn yor mbaxanata bu kenn yor metteel keroog Seyde fa yor kaalaam ca biir ki yéeme na personnalité bu rëy bi mu amoon ci àddina ndax dafa yemoon ci ñi ko suñu borom booleloon déedéet tubaab yi sax wormaaloon nañu Seydina Isa ruhullah tubaab yi jox na koy médaille muy ko lëreem banaa ko kaay ñu dem France ngir yaanu doy amoo moroom ci àddina ba ci arab yi wàcce woon nañ ko wàccuwaayam arab yi tàmpel ka mu ñëw alaaji Balla Sil wi ñëw naaroo walaay nga kenn du yow màkkaa la jox lii kawe na Chérif Sadiq moo ma ko jox nee na li ma moo ko jox moom it mu noon naa la ko jox sama yu rëy yéeme na boole gi Seydina Isa ruuxullaahi boole woon ñaari élément yu jafe boole yi muy cërub àddina ak bu alaxira mooy melokaan wi jëkk wi malaakay borom bi tudd ci moom ba ñu fekkee way juróom wu jigéen ca mihrab ba mooy jaamu boromam ñu di ko indil annonce bi di ko xamal ni am na ku tedd ku suñu borom namm ak dikkam ci àddina te ci yow la koy jaare waaye ji bu ñëwee day doon borom cër ci àddina borom cër ci alaxira wajihan fi dunya wal axira is qaalatil malaikatu ya maryam inna allaha yubashiruki bi kalimatin minhu ismuhu almasihu isa ibnu maryam wajihan fi dunya wal axira wa min almuqarrabin wa yukallimu nnaasa fil mahdi wa kahlan wa min as-saalihiin al imaam Muhammadu Saxiir day laaj ku gëm Seydina Isa ruuxullah lu la war a jaaxal ci sa àddina moo fi daa leeral fu lëndëm ka misaali badri tamaam roowalaay Isa ku ko gëm xawma looy xalaat tey ku Seydina Isa ruuxullahi doon sa gidd
war nga yëg sécurité totale bu mel ni bi al imaamul Busayri doon melal ci burdatul madih. axalla ummatahu fi xirzi millatihi kal laythi xalla ma al ashbaali fi ajami. danga war a mel ni doomu gaynde ju ndaw ju yaayam jiital ci biir manding. waaye aji toppe ju ne dafa war a nuru kamuy topp. sama question mooy ci lan lañu nuru Seydina Isa ruhullah? ndax waa suuf wormal nañu ñu? ndax waa asamaan rus nañu ñu? liy gërëmloo Seydina Isa ruhullahi du ni mu mel, mais ñaata ñoo mel noonu ci ñi ko topp. yonent bi mus na sàkku ci Abdullah ibn Mas'ud nekk dama bëgg nga jàngal ma alxuraan. mu ne ko naka laa koy jàngee ci sa kanam te ci yow la ko yàlla wàcce? mu ne ko daf may neex ma di ko dégg ci beneen làmmiñ bu dul sama bos. nee na ma tàmbali koo jàngal suuratu nisaa'i ba egsi fi yàlla di waxe naan fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bi shahid wa ji'naa bika ala haa'ulaa'i shahida yawmaidin yawaddu alladina kafaru wa asawu rasula law tusawwa bihimul ardu wala yaktumuna allaha haditha. mu ne ma xasbuk doy na. ay rangooñam di tuuru moom xayrul bariya, ndax suñu boroom dafa wax foofu ne ko bis bi nga xam ne xeet wu ne dinaa leen indi ci sama kanam, kilifa gëma jiitaloon ci seen biir taxaw seede seeni jëf, bu boobaa yaay seede jëfi xeet wi. mu jooy ndax xam na xeet woowu ni seeni jëf mel. kilifa gu nekk li koy bégloo du mooy ni mu mel, mais ñaata ñoo mel noonu ci ñu topp ci ginnaawam. mbokk yi, ndax jotul ñu dellu mel nañu meloon démb, doon ay exemplaire ci bépp jikko bu tedd. démb jamono ji Muusaa ka taxawee di woo àddina ngir ñu roy ci yéen. nan saxoo di laay laay mel ni gaa yi bàyyi laay, ñoo ka ñàkk caay caay ñoo sagal limaamoo. duñu dox di songo duñu dox di tongo dun mbiccoo ka mbàlloo ñee ka gëm limaamoo. mbokk mu tedd mi, bu ñu la waxoon ni la danga wala rencontrer Seydina Isa ruhullahi tey, est-ce que pare nga? bu fekkee am na ci say comportement loo xam ni bëggoon nga ko soppi balaa ngay dajeek moom, sama conseil mooy soppi ko tey. ndax bés bu nekk mën na nekk bés bi ngay dajeek moom ba ci tey. li niy sàkku ci mbon mbon ba teenoo rafet fa maam, lu teenoo labat mbaaxam ngi ba weesu dend bey. su ma dee xalaat ci li Seydina Limaamul Mahdi yu bëgg ci ñun ak li Seydina Isa ruhullahi di xaar ci ñun, damay yëg ni dañu gàttañlu, yépp ak gàttañlu ci lépp. dañu gàttañlu ci suñ mbiri àddina, dañu gàttañlu ci suñ mbiri alaaxira. su may xalaat ci suñu bopp duma am yëg-yëg ci ne waa suuf ba léegi ñu ngi ñuy wormaal, waaye duma am yëg-yëg ci ne waa asamaan ba léegi ñu ngi ñuy rus. tuddee ko sama yaay ndax yàlla rus ma ci. kenn ci taalibey Seydina Limaamul Mahdi yu mos na koo wax. Cheikh Matar loola ba ko bàyyi njuga ja karee ca yoonu jàkka ja, naka sama soxna dafa am doom, te saa yu amaan doom bu egsee fii suñu borom day jël bakkenam, ma bëgg kii nga ñaanal ma suñu borom def mu dund. mu ne ko lu mu am, mu ne ko jigéen, mu ne ko tuddee ko sama yaay ndax yàlla rus ma ci. mu tuddee ko yaayam Yabanaata Jóob mu dund. ndax ba léegi waa asamaan ñu ngi ñuy rus? ndax ba léegi waa suuf ñu ngi ñuy wormaal? yaakaar naa il faut changement am. yaakaar naa il faut ñu soppi doxalin. yaakaar naa il faut ñu defaraat toogaay. changement nag lu metti la te du jafe la,
waaye li ko gën a metti mooy nga stagné wu ci place boo xam ne leer na la ni du sa place te nun sunu place ñépp xam na ko. ahlulaay ñoom lañu jagleel xeeti may noo am ngëneel képp kuy saakooti xéewal jàppaleen ñoo am maqaam waaju leen méngoo dinay am ndam ëllëg yawmal qiyaam waaju leen bañ mbaa mu xas leen alku dootul doon alam